asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal di ñaanal njabootam di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu personnel ñoo boot ginnaawam tey dañu ñëw pour continuer ci xam-xamu cosaan bi nga xam ne doon nañ ko fan yi passé mu bari ñu ko rafetlu lool nag laajaat ñu dellu si yokkaat ndax nit ñi dañoo bëgg cosaan. xam nga nit moom li mu nàmp rek la xam la mu am lay jooy la mu naan am moom lay jooy te defe naa ni mag ñi daanañ dund lu yàgg te leen ko may mooy cosaan garabu cosaan yi defe naa ni nit ñi xawoon nañu jaaxle bu njëkk xawoon am sikki sàkk mais léegi moom defe naa ni lépp leer na ba mel ni bëccëg defe naa ni fi mu ne nii moom kanam la jëm macha allah. ñu ngi yemoon ci keroog ci émission bi ci wàllu góom dañ koy fàttaliku soog a jàll moo xool leen ni bu ngeen amee góom da ngeen di jël xobu siddéem ngeen wal ko ba mu nekk sunguf ngeen suy ko ci góom bi moom ñooy woowaale góom bu mën a doon nag. bu dee ngal la nag ngal aw saxay na sa biir kooku da ngay wut doomu di tax mooy di tax amer bi nga xam ni kenn du ko lekk mooy rey picc yi. nga wal ko bu nekk sunguf nga boole ko daxub alxames diw ko ci di ko def ci góom boobu guddi nga koy def bu soobee yàlla boo ko defee guddi gi boo xëyee sax bi day génn bu sax bi génne rek góom bi wér. tey ñu ñëw ci lu nit ñiy laaj souvent muy wàllu bayre ak lu ubbi nit ubbeeku ci wàllu cosaan liñ ci xam bari na mais dañ leen tegtal ñetti garab yoo xamante ni muy taba guro ak mbépp taba guro mbépp taba nag ak garabu cigarette bokkul du taba lañ leen wax taba léegi ñoom booy wax nañ wax lu leer ñetti garab yooyu boo fee am seeni xob guro nag defe naa ni booru Casamance la ëpp fi mu nekk nii boo fexee ba am ñetti xob yooyu nga weer ko moom nga def ko sunguf suroo ko sangoo ko maanaam juróom-ñaari fan sangoo yi da ngay def si ndox sangoo ko juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla bu dee bayre rek ngay wut ak mbooloo da nga ko am ndax garab yooyu yàlla da si def baatin. buñ ñëwee ci wàllu xam nga bu njëkk nit ñi dañoo bàyyi cosaan mais tool yi dañ daan naat lu ko waral ndax mag ñi dafa am nu ñu daan jiyee dañ daan wut garabu sam dañ ci wut tuuti garabu rat ak tuuti sankal rat ak garabu sam lañ daan wut def ko ci maanaam bu njëkk boo daan ji sa tool bool nga daan yor def ci jiwu bi su ko jiyee ñu tuuti sam bi tuuti si rat bi ak sankal def ko ci biir jaxase ko jiwu bi xale ba koy yóbbu ba koy yenn di ko yóbbu day téeñoo taxaaru ngeer lañ koy téeñe soo ko defee di tibb ci bool boobu di ji ci kàttanu yàlla loo ji ak lu mu tuuti da nga sa naatle ba dina ëpp sa njort loolu xam-xam la yu fi ma ngi bàyyi woon ni ñu ko teg suuf ndax léegi sare tey transport affaire saako lañ koy def gis ngeen li muy jur nawet bu nax lañ lay wax wala bekkoor wala la ma juróon la ma bàyyoon jur gi lekk na ko wala nu mu tëddi insectes yi lekk nañ ko muy gunóor yi. bu dee wàllu mbante maare garabu mbante muy lu doy waar mbante dafa doy waar mbante ma ngi daan ci faj sax ku waram xel mu naqari wala ku am feebar xel dañ ko daan faj mbante lu doy waar la boo gisee boo amee épilepsie ñu la booleel mbante boole daxaar boole fuddën di ko baxal di naan nga gis boo ko dee def am épilepsie day daal di wàcc luy laal bopp rek mbante daf ci baax. boo gisee jigéen joo xamante ni dafa maanaam meretam dangay ragal meret bi yéeg bu amee doom ba noppi da ngay wut ci doomu mbante yi jiw bi pépin yi nga saaf ko mu nekk café nga wal ko café di ko baxalal muy naan ci kàttanu yàlla day génn ba set wi ci meret moom du ko sonal doo dégg mukk ni la meretam yéeg na. wàllu tànk yuy sadd di new yi digóor ci gën a gaaw digóor dafa doy waar xam nga digóor ba ki dem rek maa ngi am benn soxna su ma doon consulter bu amoon wàllu cardiaque mais nit ñi bi ñu ko gisee léegi sax dañuy yéemu bi ñu nekkul la faj daleen si sàmba ma faj te gisuma ndax ba mu joxee reenu digóor laa commencé di ko jël daanaka garab tubaab daanaka fi mu ne mën naa ko bañ la lépp luy laal xol digóoree garabam kon ñu bàyyi si xel nañ si bàyyi xel bu baax a baax digóor dafa nekk lu doy waar reenu fuuf
mag ñi bu ñu amoon ak jur bañ ñu sàcc ko dañ daan wut si car yi rek caru fuuf bi def ko ay taxaar su ko defee bu ñu ko defee ay taxaar juróom-ñaari taxaar nàndal si jur gi bañ naan si ba màndi ñu jël ko suul ko si gétt ba si kàttanu yàlla boo ñëwoon yeewu fa xar doo dem ak moom doo mën a gétt doo génn gétt bi kon lu doy waar a ngi doon fuuf ma ngi daan si liggéey njarte aussi daan ñu ko wooleeg geenu nag am nañu si daan liggéey si doom yi di ko defee njarte loolu si xam-xam mag ñi la bokk. ndenaat di ngeen koy dégg ndenaat dafa doy waar. ndenaat boo amee gisee borom tànk yu faral di metti di diis na wut si ndenaat bi rek dagg si car yi rek boole xob yeeg bant yi boole ko tuuti xobu fuddan baxal ko di si xooj tànk yi si kàttanu yàlla dara gënu ko as tànk yu metti kooku mag ñee ko fi bàyyi woon nag si def kii ba mu seddaale ko maanaam boo dem ba sa yaram ñime ko rek nga dugal say tànk di ko def bala ngay tëdd boo xëyee tollanti ko loolu lu am solo la. am na garab gu ñuy wax xaali bët lu doy waar la. bu ngeen gisee fas wala mbaam am joggare nag bu ngeen ko déggee xam naa ne ñu dégg wolof tuuti ñoo koy xam lu mel ni góom la buy nekk si maanaam si digg naaw mbaam mi xaw a jug nii su ko defee léeg-léeg picc yi naaw di ko si gaañ da ngay wut xaalu loolu ñu xaalu mbët boo ko amee nga xar ko di ko si bomb si joggare bi si kàttanu yàlla da ngay xëy dootoo gis. xam naa sax bu ñu demee ba si kanam dinañu créer émission yoo xamante ne si wàllu mala lay doon incha allah rabbi. nefar ak nduur mag ñi daanañ ko boole suñu mbokk séeréer xam nañ ko nefar ak nduur boo ko lekkee ñetti yoon bu nawet bi commencé jàngoor yu mu fekk sa biir muy tawat muy feebar nawet du jeexale nawet maanaam dina génn sa yaram balaa nawet bi jeex maanaam loolu mooy li ñu indi woon tey. Cheikh Mouhamed cosaan bu ñu nee ba si kanam danañ ñëwaat ci yeneen tegtal yoo xamante ni mag ñoo ko fi bàyyi woon su ñëwee si question yi ku njëkki def ni daal moom siñam mooy nàcc lu bëri loolu li koy waral rek mooy manque vitamine C gingivite lañ koy wax boo del def looy lekk rek di pajal limon wala di lekk ay orange di jël goyaab yu am vitamine C yooyu boo ko dee jël bu yàgg na bàyyi te boo xëyee nga jël benn limon xar ko pajal ko sa gémmiñ lokk ko tuuti yàbbi ko kii def ni bëtam daal dafa am feebar ñuy wax blépharite nag boo ko déggee tawat la buy laal paupières yi bu ko defee yii mooy mel ni lu sadd neew yi di xasan bëti xonk cu kooku li si gaaw mooy xobu solom wala xobu digóor wala xobu ngool lañ boo si am rek baaxal ko moom baax nga koy sël moom si kàttanu yàlla fale yam ñu leen tàggu fii la ñoo xam ne seen jërëjëf